asalaamaaleykum wa rahmatullah gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar j'espère que yéen si jàmm baax alhamdulilah di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs waaw fii mooy la chaîne des youtubeurs voilà du Sénégal ñu leen fàttali nag vidéo bi nga xam ne waxoon nañ leen koy defal muy vidéo promotionnelle muy micro yi nga xamante ni yaakaar naa ñu bëri si yéen xam nañ ko am na ñu bëri si yéen ñoo tax am nañ ko parce que commandé dañ ko fii ñu jaay leen ko livré leen ko voilà micro yi nag dafa am lu spécial lu ci am ci fin d'année bi muy dafa tombé mu des 10 micro rond yii nii 10 moo ci des rond voilà 10 moo ci des pour 10 personnes voilà léegi 10 personnes yooyu nag dañ koy def ñaari prix yu bokkul dañuy def prix spécial pour ñi nga xam ne ñu ngi communauté Galsen Tube muy groupe WhatsApp communauté Galsen Tube wala ñu nekk ci li nga xamante ni mooy formation Filmora wala ñu nekk ci formation YouTube solution ba wala ñu nekk ci YouTube Elite Gold wala 100% IA fu ci nit mën ci nekk ci formation boo xam ne defoon nañ ko soo bëggee micro bii nii ñu ngi la koy jaayee li nga xam ne mooy 10 000 francs 10 000 francs lañ la koy jaayee duñu yem ci loolu dañ lay mayaale tamit benn li nga xam ne mooy micro gis ngeen ko nii micro baa ngi kii baa ngi nii micro yaa ngi nii écouteur AirPod ñu reprendre ko du ma ko dagg rek nii laa koy bàyyi de parce que judo yi léegi li du ci ñàkk dañ lay jaay benn micro baa ngi nii ñu mayal la benn AirPod waaw kay mi ngi nii AirPod baa ngi nii gratis jaay la micro may la AirPod depuis ñu defal la ko 10 000 francs livraison bi 2000 nga ciy joxe ak foo munti nekk Sénégal 2000 ngay joxe kon lan ngay envoyé 12 000 francs jeex na 10 000 francs bi mooy pour micro bi comprendre nga ñu tegal la ci kii may la ko nga teg ci 2000 francs pour livraison bi nag fépp fu mu munti nekk ci Sénégal ak Gambie dañ la koy livrer livraison ba bu doon ba 5000 yow 2000 la nga ciy fay ñun ñooy fay li si des voilà bu dee 3000 tam dañuy teg 1000 francs ci sa 2000 kon 12000 francs ngay envoyé am micro bi plus AirPod bi écouteur comprendre nga le tout ñu livrer la ko ba mu egg sa kër incha allah rabbi voilà. bu dee nag da nga nekk fii Dakar dañ koy jox cag-cag mu indi la ko ba sa kër su dee da nga nekk ci région yi dañ koy jox Dakar dem dikk bisu dam Dakar dem dikk lañ koy jox. arrêt Dakar dem digg fa mu nekk ci capitale régionale bi nga dem foofu après jël ko noonu lay demee voilà yaakaar naa loolu neex na su dee nag koo xam ne nekkoon nag ci groupe WhatsApp yi wala ci formation bi yow yaa ngi joxe li nga xam ne mooy 15000 francs ngay joxe 15000 francs ngay joxe soo joxee 15000 francs dinañ la jaay li nga xam ne mooy micro bi may la li nga xamante ni mooy benn écouteur comprendre que voilà noonu lay demee ñi nga xam ne nag moom ñu ngi ci formation yi wala ci groupe WhatsApp bi ñoom duñ joxe loolu léegi tam bii ba léegi clé yi yaakaar naa xam ngeen ko tamit clé USB yi am na ñoo xam ne si yéen voilà xam nañ ko bu baax lumière bi su ma defee da ciy tàppe bu baax moo tax ma koy dëngal pour ngeen mën ko gis voilà mu ngi nii voilà mu ngi nii léegi lii clé USB la yoo xamante ni maanaam stockage la pour stocker ay données la ay vidéo ay photo ay audio lépp lu ñuy stocké ci ordinateur bu nga ko stocké ci clé bi am na ñaari clé benn clé bi 128 giga lay def beneen bi 512 giga comprendre nga voilà 128 giga ak 512 giga bi nga xamante ni mooy 128 giga bi fii ba 31 décembre nag promo bi ñu leen wax nag 31 décembre la yem 31 décembre jour 31 décembre sax nag day nekk problème pour nga livrer quoi xam naa kon dañ koy def le 30 décembre ci 0 heure comme parce que jour 31 bi def livraison day xaw compliqué parce que dëkk bi day xat quoi kon 30 décembre la yem li ñu wax nii lii ko soxla dinañ la ko jaay 15000 francs 15000 francs yi dinañ la may benn AirPod tegal la ko si muy cadeau fin d'année dañ lay jaay lii 15000 francs lii rek prix ëpp mun na ëpp 15000 francs mais 15000 francs lañ koy def may la benn AirPod boole ko livrer la ko gratuitement comprendre livrer la ko gratuitement yaakaar naa loolu leer na voilà su fekkee nag ñi nekk ci li nga xamante ne mooy formation YouTube solution wala formation yi ma lim sànq wala groupe WhatsApp communauté Galsen Tube parce que ñoom il faut ñu defal leen faveur parce que dañoo lancer ay formation ñu dugg ci kon lu ñuy def ñoom dinañ am faveur bu ñu am ci ñeneen ñi loolu c'est logique ñi nga xam ne ñu ngi ci formation yi wala groupe communauté Galsen Tube ñoom maanaam dañ leen koy may daanaka 10 000 francs lañ leen siy laaj 10 000 francs voilà micro yi sax waa communauté bi damay teggi 2000 francs transport yi voilà ba léegi ñu xam ne micro yi li ñu ko jënd rek la ñuy jël yónnee leen ko noonu voilà ñoom micro rek ñu remboursé ñu noonu lay nekk léegi ñu nekk ci communauté Galsen Tube ak YouTube solution ak yeneen formation yi micro bi 10 000 francs roo ngeen di yónnee ñu jox leen micro
may leen benn AirPod livrer leen ko gratuitement sax léegi waaw noonu moo gën voilà ngeen xam ne dañ leen koo jëndal rek daanaka mais jaayuñu leen ko bii nag comme ni ñu ko waxee koo xam ne yaa ngi ci communauté bi maanaam même chose 15000 ngay joxe lii yëpp ñu livrer la ko li nga xam ne mooy gratis doo fay dara voilà koo xam ne nag nekkoo ci communauté bi yaa fay sa bopp livraison leer na yaa fayal sa bopp livraison ku nekk ci communauté bi nag doo fay livraison voilà léegi nag comme ni ma la ko waxee clé bi 128 la am na boo xam ne 512 la bu 512 giga bi ñu ngi ko doon jaayee 30000 moom kese nii 30000 jaay la ko livré la ko gratuitement voilà mi ngi jar ay 35000 lay jar fii ñu ngi ko doon jaayee 30000 léegi nag dañ koy def promotion fin d'année bi fii ba le 30 ci 0 heure ku ko commandé bu 512 giga laa wax nii 512 giga maanaam dinañ la ko jaayee 20000 francs tegal la ci lii nga fay livraison 2000 bu dee nag da nga nekk ci communauté bi doo fay livraison gratis la ñu koy livré voilà nga xam ne presque da ngay remboursement ngay def rek voilà loolu yaakaar naa leer na. clé bi nag dafa am solo parce que lu muy jëriñ mooy boobu wadd na boobu daa mel ni kon moo si njëkk a dem de comme wadd nga de jaay mu wadd moom boobu njëkk a dem xanaa léegi clé bi li importance am mooy maanaam dafay mën a dugg ci iPhone dafay mën a dugg tam ci li nga xamante ni mooy type C ak USB-C ak li nga mooy ordinateur yëpp da ciy dugg comprendre nga voilà muy USB yëpp la am moo tax appareil boo mënti yor da ciy dugg avantage mooy xam nga da ngay defar ay vidéo surtout youtubeurs yi da ngay yor sa téléphone des fois di defar ay vidéo yooyu day dajaloo ci sa téléphone bi léeg-léeg bu bëree ba bëri day tax sa téléphone day commencé di yeex parce que sa téléphone dafa bëri lu ci nekk ci stockage bi téléphone bi commencé yeex comprendre nga léegi nag li ngay def mooy da ngay xool yi nga xam ne yëpp da nga koo soxla nga jënd clé bi nga xool yi nga soxla yëpp mënoo koo perte ay vidéo la ay photo la ay audio la mais mënoo koo perte parce que looy soxla la nga jël ko dindi ko ci téléphone bi dugal ko ci clé bi denc ko heure boo ko soxlaa rek da ngay jël clé bi branché ci téléphone bi mën koo lire soo ko bëggee copier boo bëggee bàyyi fi ce qui fait que sa téléphone day libre mu nga yor téléphone di ci liggéey maanaam stockage loo xam ne pour garder kese la garder du ci nekk ak wala nga dugg TikTok wala nga dugg yeneen plateforme yi gis fa vidéo bu am solo war ko télécharger yooyu mooy feesal téléphone yi lii nag boo ko amee loo télécharger TikTok fii nga koy dugal rocc boo soxlaa dugal téléphone bi télécharger envoyé ko fii rocc ko supprimer ko ci téléphone bi wala nga couper ko coller ko fii mu jeex voilà ce qui fait que doo stocké ci sa biir téléphone ba pare tamit du loolu rek mooy yeexal téléphone tamit booy def di navigateur yi ak application yi ngay nekk di dugg TikTok nga nekk chaque jour TikTok am na historique yu muy garder yooyu da nga ko war di supprimer pour mu oyofal sa téléphone Google bi tamit ngay nekk di dugg am na ay lu ñu naan mémoire cache ak mémoire maanaam dafay enregistrer ay données pour boo duggaatee ci site mu war a yomb yooyu ci sa téléphone la koy stocké voilà boo ko dul supprimer sa RAM yi day dem ba yàgg dañuy saturé par exemple day téléphone da ngay cliquer dara bu njëkk ba bi muy bees da ngay cliquer dara mu ubbeeku nga dem ba yàgg boo cliquer dara nga gis day tardé lu yàgg soog ubbeeku parce que ba nga jënd ko téléphone bi 1 an nekk ci Google di defay affaire te mosoo supprimer historique yi lépp di stocké foofu wala nga bennoo page yu bëree te bàyyiwoo ci xel fekk page yi nga ubbi mosoo bi sa téléphone yëpp ñoo ngi def nii comme livre da nga leen a war a supprimer yooyu boo ko la supprimer day diisal sa RAM bi da koy yeexal quoi yooyu ngeen koy bàyyi xel lii nag day dimbali gars yi si oyofal moo xam nga nekk youtubeur moo xam nekkoo youtubeur yëpp ñëpp la arrangé voilà ngeen bàyyi ko xel loolu moo nekkoon promotion bi nga xamante ni def nañ ko ci produit yi koo xamante ni commandé nga ko mi ngi nii ko si commandé moo xam USB moo xam micro ñu may la benn AirPod voilà mooy comme ak conditions yi nag mooy comme yi ñu wax sànq promo bi nag valable na ba li nga xamante ni moom mooy 30 décembre ci 0 heure bu ñu demee 0 heure promo bi jeex na valable tul yëf yi dañ koy delloo kan nañ ko doon jaay normal ku ko bëgg contacter ñu jaay la ko prix normal voilà promo bi foofu la yem 10 micro yi nag voilà waa communauté Galsen Tube ñoom lañ gën a ko favoriser parce que ñoom lañ bëgg jënd ko ñoom ñoo ko gën a soxla parce que ñoom ay youtubeur affirmé lañ voilà léegi nag am na promo boo xam ni doon nañ ko wax ci vidéo bi passé loolu mi ngi jëm ci formation yi nga xamante ni def nañ ko ak yi nga xam ni ñi ngi koy nekk di defar ni tapareekul ak yeneen yoo xam ni dañ ko programmé incha allah ci 2026 bi di ñaan yàlla mu may ñu wér yàlla may ñu tam ñu fekke ko ba tal ko tamit ba pare loolu ñu yéen yëpp ci réaliser ko ci ay formation yàlla may ñu réaliser ko ba toog fii di si wax ak yéen formation yooyu yëpp nag incha allah dinañ ko defal ay vidéo yoo xam ni vidéo promotionnelle yoo xam ni dinañ expliquer en détail ku dugg ci formation yi exactement lan nga fay jàng
yëpp dinañ ko defal ay vidéo parce que lancement la woon ci vidéo passé ma annoncé leen ko rek pour ñi nga xamante ni ñi ngi si communauté bi ñu yëg ko ñi si bëgg a dugg mën si dugg mais après dinañ jël suñu temps def ay vidéo yoo xam ni formation bu ci nekk dinañ ko defal vidéo boppam boo xam ni dinañ ko expliquer en détail ku ci dugg lan nga ciy mën a lan nga ciy fekk lan nga ciy mën a jànge ak ban njëriñ la lay amal voilà kon vidéo bi fii lañ koy yemale vidéo bi ñëw rek dañ dem ci ordinateur bi parce que am na benn si ordinateur bi mais téléphone la ñuy utiliser parce que li ñu leen bëgg a wan mooy répondre commentaire audio yi dinañ ci def benn vidéo parce que comme disponible na dinañ ci def benn vidéo incha allah donte ordinateur la ñuy utiliser mais ci téléphone lañ koy defee mooy nga nit commentaire ci sa vidéo nga bëgg ko tontu audio am na benn membre bu ko partagé ci communauté bi bi ñu ko xoolee gis nañ ni disponible na fii ci chaîne yi léegi kon loolu dinañ ci def vidéo incha allah rabbi dina jox rendez-vous vidéo bi ñëw jërëjëf. No love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Got no love for the fakeness. If you wanna play tough